Sunu mbokku conseil yi ku ni conseil nak ne dawal katu saret dañu ñew di leen ñaax ci mala yi ngeen xamni mom ngeen yor di leen jëfëndiko muy fas yi ak mbam yi ndax ñaar yoy rek ñoy tak saret ci réew mi ñu di leen xamal ni ñoñu ñu ngi leen di dimbali kon yeen da ngeen leen wara dimbali heure bu ngeen leen soxla ñu jog bu ngeen li ngeen leen di liggéelo tant que paréwul duñu bayyi té du ngeen ci am dara bañu laaj leen seen wal kon leer na leen ni ku ci yor fas wala mbam diko jëfëndiko ci charrette boko dul jox walam ci limuy liggéey du la jik noko ko mëna joxé muy diko jëndal lekkam ba mu doy liko dalé ci ngogn jëm dugub pour mu am doolé mëna liggéey boko deful nak di ng ko gis dañu len di ñaax rek mais manon niñ leena baye ak ñom ndax mala mom noko def rek mu def la ni bo xolé ku yor charrette tak ci fas wala mu tak ci mbam bu fas wowu ragge wala mbam momu rag bo xolé waji dang koy bëggay sarax ndax dang koy yërem mais bu fas yi souré mel nim wara mel wala mbam mi sour mel nim wara mel bo xolé waji da ngay xamni ki yaramam mi ngi sante yalla bu baakha baax and ak mala nak di liggey xaliss diko lek diko bayyi lolou baaxul te ñom amuñu ci luddul liñuy lek kon de len len ko jox bu ngeen len ko de jox yalla dina len teral parce que fas noko def mu def la ni mbam aussi nga teye ko diko liggey man na ne noko def mu def la ni ndax mom li ng koy sante mi ng koy def yow nak li la ci war boko deful ya koy yek boko yor fas te sa cravache di dor ba yaram bi dag te du lek ba sour et puis cravache go saf gafa ko go dis moko gën parce que bu gafa ka gi disé am dugub ju doy fas wi bu lekke ba sour wala mbam mi lek ba sour am doole du jar yenn door yi fas wo gis ñukoy door c'est parce que da fay yoy kon karawas gu saf gafa ka gu disa ko gën